Assalamu alaikum mbokk julit mbokk talibey ak kep kuy safo ben rek tay nak dañu ñëw ak yeen ci seen émission pour expliquer len levure yi nga xamanteni mom la utiliser manam surtout levure nutritionnelle yi donc dama len gennel ñetti façon levure yi nga xamni ñom ñepp bokk seen tour levure mais bu ci nek ak limuy def. Voilà, tay dama ñëw pour wan len affaire levure nutritionnelle yi parce que chaque fois dama koy expliquer mais tout le temps dama am ño xamné dañ may laaj lan moy levure nutritionnelle est-ce que moko levure benen bi ben la. Donc voilà, gis nga ñett yi yépp taxini bu ci nek levure la tuddu mais bu ci nek ak limuy def la. Par exemple bi mom moy levure chimique mom lañu gëna xamé Sénégal par exemple wala ci yenen dëkk yi comme ay alsa affaire yoy mom moy nek genre poudre gis nga mo nek ni day melni comme farine wala sucre mom gis nga day melni farine wala sucre bo nekké aux États-Unis ñun ñu koy woyé baking powder non la tuddu. Donc mom limuy def moy dañ koy utiliser par exemple su fekké ni da ngay défar ay gâteau wala da ngay défar ay genre beignet yu melni ki nonu si nga koy utiliser parce que mom moy jox affaire bi volume li ngay lak bu fekké ni benen levure bi bi moy non harama swap ko ni sax ndax mu gëna ma ñëw rek toujours ci baking bi. Voilà deuxième levure bi gis nga ko dafa melni ay pep gis nga mi ngi ni mom lañuy wax levure boulangère mom da fay melni comme da fa nek yeast par exemple manam boy xol boy defar mburu wala amna yenn xétu beñe yo xamné yi nga xamné gis ngeen ko ci bernde buma koy defar mom lay utiliser bi moy bi nga xamanteni tout le temps dama koy def ci ndox bu ndugu dal ci def touti sucre nga xamné après day melni lu four donc bi lol lay def mom limuy def moy day jox lek bi volume mais aussi daf koy jox goût yeast bi muy am moy goût bi nga xamanteni mom moy nek ci mburu yi boy xol mburu am ben goût bu particulier bu ci nek dal donc bi li ni mo koy def li lañuy wax yeast mom moy levure boulangère donc boy xol comme son nom l'indique li ñuy défar ci boulangerie rek ñokay jël ay croissant ay mburu ay da façon yoy dal légui nak bu mujju bi mom moy levure alimentaire wala li ñuy wax levure nutritionnelle muy nutritional yeast mok yi dañu bokku seen yeast bi ak levure bi mais djégenté wuñu sax li ñuy def du tout bi c'est plutôt pour les qui lek yi nga xamné yu salé la bien que même levure yenen yi mën nga ko utiliser si comme par exemple pâte boy défar bo xamné lu am lu salé la ak yoyu mais bi mom c'est fait uniquement pour remplacer par exemple li nga xamanteni mënuñu utiliser fromage par exemple ñi nga xamné dañu amé gluten intolerance wala ñi nga xamanteni dañu am yenn fièvre yo xamanteni daf leen di téréw lek li nga xamné dafa am gluten wala ñi nga xamanteni mënuñu lek lu am lactose moy li nekk ci ay meew ak ay fromage ak te nga xamné day transformer wu en sucre légui levure nutritionnelle bi mom ngeen di gis sama toggu yépp makoy def nekul ni par exemple dafa am goût fromage non dafay mimique dafay imiter goût bobu mais nekul ni so togué il faut mu jox la goût fromage dedet ça dépend si yane togg par exemple soko defé si nen wala nga def ko si pat spaghetti wa façon xet yoy dina la genre jox goût fromage da ngay am impression que goût fromage la jox mais soko defé si ay ciép ay sauce ay suñu togg yi ñun du changer goût bi dara au contraire daf koy jox benen level goût bo xamanteni yow da ngay tok di nga lek da nga na mais amna lu nek ci souf lu neex way lo xamni mënuma ko décrire comme genre bobu la lay jox dal goût umami lol la lay jox donc mu ngi ni tay ji ma indi chaque fois dama len di wax dama koy défar ma faté ko donc mu ngi ni
levure nutritionnelle, moi levure alimentaire, moi nutritional yeast. Voilà, levure nutritionnelle, mon ni mom lañuy wax nutritional yeast. Donc même les végétaliens mom moy nak ñi ñuy wax vegan, ñi nga xamné duñu lek lenn lo xamné dafa joggé ci produit animal wala lo xamanteni ci geej ak yoyu, ñoñu mën nañ ko utiliser, ñom ñokoy gëna utiliser. Té boko bëggé par exemple so démé ci yenn boutique yi bo né nutch di ngeen xamné xam nga li ngay wax parce que ñu bari duñu dem ci nutritional yeast nutch rek boko waxé en anglais dinañ xam li nga wax et puis soko amulé mën nga ko xolé Amazon par exemple parce que mais boutique yu bari dañ koy utiliser dañ koy jaay mais su féké né xawna javé fi nga nek rek xolal Amazon na nek sen go to bu ngeen di wut len té mënu len ko gis ci boutique yi bo len xolé Amazon des fois prix sax fofu la daxéti sax far. Deuxième bi mu ngi ni mu nek levure boulangère bi nga xamni mom lañuy def ci ndox bu ndug mu daldi four nga xamni mom ngay def ci ay mburu ay croissant sa façon xet yoy dal mom nga koy défaré bi nek levure chimique mom lañuy def ci gâteau yi ak ci beignet sénégal yi ak yenn beignet yu bari des fois di nga gis sax dinañ ko def ci mburu aussi bolé ko ak li mais da fay nek double agent fim nek ni day gëna tax affaire bi upp yok volume rek lool kessé la donc yeuf yaangi ni j'espère que légui di ngeen ko comprendre bu baax dotul amati ben confusion ngeen gis ko bu nutritionnel bi mu ngi nélé boulangère chimique